bokki taalibe yi Sëriñ Tuubaa mi rekk képp ci xasida yi déedéet togal ak yokk dañuy mën ak yàgg fi lool nee na yoon wi bëggoon na mu yaatu lool am fi ab diir waaye day yoon ndigal sëñ bi yónni ko ci yow di seet yaram bi di ñaan mu saafarawu nga yàgg lool ci kanamu njaboot gi di fedd bi ndigal leen fekkoon ci diggante Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye ak Serigne Touba ak Cheikh Modou Moustapha loolee dim ne ci say loxo nga dolli ci lu bari yaatal ko lool yàkkali ko lool yàgg njaboot gi ànd ak yow gépp muy wax ne bëgg na ca sant na ca rafetlu na ko lool itam di sàkku ay ñaan itam fu mu toll ngeen di ko dolli ay ñaan ba liggéey bi mu semb liggéeyal ko Cheikh Modou Moustapha muy liggéey Cheikh Modou Moustapha sëñ Cheikh Mbacke xuusoon ca ba sori ca lool am loo xam ne dafa amoon yéenay mottali ko muy wàllu njàng ak njàngale ak tërbiye nit ñi ak yar leen jullit yi ba ñu defar àdduna ak àllaaxira ci njàngum sëñ Touba ak yarub sëñ Touba loolee mooy tànki Serigne Fallou yi tax koo jóg nee na bëggoon na yàgg lool waaye yoon wi day yoonu ndigal rek mu jotali leen ndigal loolu su ko defee ñu yeewee ko rek mu daal di jàll feneen jotali fa ndigal la sëñ Moustapha Lo bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ Maam Cheikh sëriñ Mamadou Fadal mi ngi lay nuyu bu baax ci turu sëriñ Moussa Mbacke Mouhamed mu jox ko ndigal mu ñëw fii nemmiku ak sant la ak gërëm la ak jaajëfal la ci mboolem ndigal yi nga xam ne yàgg na lool te lu mas a ñëw ci yow rek nga defe ko ni ko sëriñ bi bëggee Cheikh Moustapha nee na loola yàlla nga ci daje tawfeex sëriñ Tuubaa nee na lépp agsi na ci moom ndigal lu mas a ñëw ci yow lu mën a doon nee na ak defe nga ko na nga ko bëggee jëriñ yi wax nañ ko loolee nag nga ne ci sant la ci gërëm waaye di ko seeral ci njaboot gi topp sa ginnaaw xamal leen ne leen lépp luñ la mas a def loo defe nga ko nañ ko bëggee nee na mi ngi koy seeral njaboot gi la ca dolli ko ba tax sëriñ Fallu mi jóg nag muy ay ndigali boppam la ca jiitu nee na mooy ndigali suñu borom yi ñu gën ko soññee bu baax te moytu bu baax tere yi liggéey bi mu liggéeyal sëriñ Tuubaa na te nee na képp ku ko yaakaar mbaa nga yaakaar ku ko yaakaar mi nga la ciy woo te ànd ko ak noonu liggéey boobee moo tax mu wax sëñ Fallu mu ñëw ba ci kilifa gu ne mu nemmiku ko waxtaan ci ak moom jox ko ndigal li dem nañ Bawal dem Kajoor dem Saloum ba tey ji ñëw Tuubaa loole nag nee na la ca ëpp solo mooy liggéey bi sëriñ Cheikh Mbacke doon liggéey te yéene woon ko jaam ñi te bëggoon ñëpp mu ci tey ëllëg ba tax dawul noppalu Cheikh Moustapha nee na loolee la bëgg a àggal ni ko sëriñ Cheikh bëggee woon mbaa mu yóbbu ko sax ba foo xam ne xëy na sëriñ Cheikh àggu fa woon ba tax nee na bëgg na fépp fu ab jàngukaay mas a nekk te sëriñ Cheikh bàyyi woon ko fa nañ fa delluwaat jàngukaay ba na ko sëriñ Cheikh bëggee woon yaraat xale yi jàngal leen bañ dañ ak réer ak taalibe bi delloo seen sëriñ Touba ndax woote bi dafa bari lool te ñuy woote na ñuy wootee te nee na woote bi gën a war mooy bu sëriñ Touba kon daa bëgg ñu delloo si waat xale yi fa mag ña nekkoon muy yar ak taalibe ak dund sëriñ Touba Cheikh Moussa neen loolu mooy li ko ñor moo tax mu ne fu ngeen dem fu mën a ab jàngukaay dafa ab jàngukaay am nee na nag bëgg na ko ci Taïf ak li ko wër bëgg na ko ci Touba ak li ko wër waaye bëgg na it ab lycée boo xam ne lycée bu mag lay doon boo xam ne xale boo xam ne jàng na ci gox ba am certificat day dikk lycée boobu àggaleem njàngam ñu delloo saat programme sëriñ Cheikh ba mu tegoon jaar ci yoonu sëriñ Cheikh xàlloon nee na noonu la ko bëggee lycée boobee nag bañ xoolee loo koy defar mi ngi toll ci téeméeri million ak juróom fukk waaye nee na sasu ci kenn ñun ñu ak ci ginnaaw baa si Mbàkke daal li tàmbalee ci juróom benn fukki junni wala téeméeri junni wala million kenn ku ci nekk yaay xool loo ca mën a tànn ci ñett yooyu
nga tànnal ko sa bopp ak njaboot gi nga àndal loo ca mën a tàmbali nga tàmbali ko lu ca mën a topp nga di ko ca tofal ba liggéey bi egg maa sas fa mat ndax ne daa bëgg liggéey bi tàmbali te bëggul mu taxaw neen nag mi ngi lay sant di la gërëm mi ngi lay ñaanal wér ak wérule ak kattan ak mboolem ñi nga àndal ñëpp ba li nga yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa nga def ko ni nga ko bëggee loolu moo doon kàddu sëriñ waaw nee na it bëgg na fii ñaara di jébal ko ci bi école boobu jërëjëf salaamaaleykum sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci turu sëñ Maam Cheikh Ibrahima Sarr ak mboolem ay rakkam ñoom ñëpp ñu ngi teew nii ak taalibe yi ak seeni doom ñoom njaboot yëpp a ngi teew ndax ñu teew teewal nañ ñu fi ñëpp ñu ngi lay dellu am nuyoo ba gën a sell dina xamal ne fii moom këru ndigal rek la dañuy taata ndigal rek saa bu wàccee itam daañu ko def suñu kër ndax borom kër gi loolu rek la sosi moom kër moom mii nekk suñu kanam itam bi nga daataa ñëw fii mu toog parce que ma nga xolam rek moo ko fi taaj waaye mënu ko wax naa ba tàyyi ndax bëggoon mu des ci néeg bi ngir yërëm ko waaye mu ne loolu mënu ko bàyyi sëriñ nee jógoon di la nuyu si gis nga ko neex fu mu jëm dañ ko fay jëm tool àllarba bii nga xam ne moom la ñuy liggéey nanguwu koo tàgg saa bu ñu ko wootee dañuy takk sareetu mbaam taxaw ci buntu néegam jàpp ko teg ci kaw sareet suñu àggee lal ak basam jàpp ko teg ci kër gi ba nit ñi wàcc mu ñaanal leen kenn ci ñoom koo xam ne nangu ngaa wuute ndigalul sëñ bi ak li ngay tële amul kon fii saa bu fi ndigal dikkee ne sa xel daal daañu ci def luñ man daañu def luñ mën ndax daaw daf maa woo di ma dénk dama maa ngi leen di dénk ngeen di yanu ci sëriñ bi lu ngeen attanu ndax yanuloo attan du ndam te ku bëgg ñu teel laa gàttandu deel def loo mënul waaye def loo mënul na nga ko jëme ci sëriñ bi kon Pastef bi moom sëriñ bi ma ngi fi ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu wërsëg boo xam ne mooy liggéey soxla nañ ko lool njaboot yi soxla nañ ko lool Pastef bi moom lépp a ngi fi waaye ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu suñu mag ñi yàgg fi lool ndax wéra dina lool nag sëñ Samata ngi nii ci sa wet sëñ Maam Cheikh nga nee seen nga bàyyi sëriñ nee sëñ Abdou Bassa ngi nii kenn mënu ci dara sëñ sooyi boo ngi nii kenn ku ci ne booy dem dañ lay jàppoo te nag suñu sag lan bëgg nañ ñu yàgg ci suñu kanam lool ñu ngi ñaan nga ñaanal ñu ci barkeb sa way juróom suñ borom yàggal leen fi lool ca wéral leen ñaanal taalibe yi ci ginnaaw ñun ñëpp nga ñaanal ñu wërsëg boo xam ne danañ ko mën a lëggéeyale suñu borom lépp loo xam ne yàlla nan lañu koo jox nan te lëggéeyaluñ sëñ bi ñaanal ñu loolu yàlla nañu teg wasalaamu aleykum jërëjëf mbokki taalibe yi Sëriñ Tuubaa mi rekk képp ci xasida yi